مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أغلس السعي عمدا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki daara ji maa ngi nuyoo tey siyaar yal na yàlla nangu ñaan yi yàlla na ko yàlla boole. mbokk mi laaj ku façon ab sëy ci jàkka ji ba noppi nag digal ñu koy fas ne bu ngeen demee ngeen siiwal ko ñu laaj ko firnde bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci loolu lu mu leen di wax. waaw loolu de yonent bi alayhi salaam sax na ci ahadis yoo wax ne moo digle ñuy siiwal ab sëy. am na xadis bi xam ne siiwal leen sëy bii te ngeen defe ko ci jàkka yi te ngeen dóor ay ndënd. daana may ruxsa ci xew-xew yu mel nu bamee jigéen ñi di way ak di tëgg ay ndënd yoo xam ne loolu sax dis na ci sukkandiku ku dégg ndënd mi mën naa doon seere bu ëllëgee nga seere man kat bis sàngam dégg naa xam dëgg ñu ne diw lañ doon may diw loolu ci seere dañ ci sukkandiku lëj amoon kon loolu sax na maye nañ ñu mel noonu ak sëy dañu ko defi waral lañ bëgg ñu di ko nëbbu ak bu ñu xasee fas ba nag moom mu tasaaroo ba yëpp yëg ko xeeti yi ñuy def sax ay góor ak yëpp yi nit ñi def day mel ne jublu mag ñi loolu la woon bu tasaaroo anam guñ ko mën a fi ba mu siiwee rek comme tëgg ndënd yooyu ci anam goo xam ne du jaxasoo lu ñuy tare wala yeneen xeeti siiwal yu mën a am rek ba mu tasaaroo bu bare ba dégg ni diw mën nañ ko diw loolu lañ ci jublu loolu mu sax na wallahu taala alam. mbokk mi laaj bayit bi lu muy tekki laka dahra yaa baaqi ila miryatin kulli walastu ala al mawla bi abdin gabin kalli. waaw bayit bi de maanaam mi ñu ci mën a dégg bokk na ca sëriñ bi wax ne yow sama boroom yaa moom sama lépp diw jamono loolu werante amu ci sikk sàkk amu ci man nag duma jaam boo xam ne aw gàngal laa wala ku xamut lim doon ndax bii mooy ku réer ku umpule kal la nag mu dee kuy gàngal nga xam ne lañ koy dee mënu ci dara jaam la boo xam ne xam na li ak jaam di tekki mu ngi koy dund wallahu taala alam. comme ni laaj nee na assurance la bëgg ñu leeral ko ci lu dib atteel. waaw assurance bi ci anam gi ñu koy defee fii nii daganut moom ak xeetu carte la bu fekkee nag dañ la cee géttan mel ne tey fii ci Sénégal nga xam ne ku fi am oto boo amul assurance dañuy jàpp ne teguwut ci yoon kooku moom ñoom ñi la ko gax ñoom ñi la ci gax ñooy gàddu bakkar waaye daganut nit di def assurance ndax benn muy joxe alal ba oto ba yàqu te du ma sagal dara te dem joxe joxook ñu yàlla wala mu joxe tuuti oto ba lu rëy yàqu ci ñu war ko def kon carte la faaw am ko ci carte donte li gën a bari na nit ki mooy perte kon loolu daganut. bu fekkee nag dañuy cee géttan ba galatin ni mu amee ci réew mi nii nit ki bu ciy dugg it na ci ànd ak bañ ko na ànd ak ne xolam seddu ci dañ ko cee forcé moo tax mu di ko def su boobaa nag bu ca dara xewee bu am oto bi amoon accident masalan lam jot a cotisé moom moo ko moom buñ ko fayee sañ na ko lekk waaye la ca dolli ko nag moomu ko misaal mu am ay at jot naa dugal ci assurance lu mat téeméeri junni masalan bu otoom yàqoo ñu fay ko lu mat téeméeri junni yooyu sañ na ko lekk ndax moo ko joxe woon dañ koo jëloon ci moom ci doole waaye bu ko ëppee nag sañu ko lekk wallahu taala alam. kook mi laaj nee na koo xam ne dafa amoon xaritu tubaab koo xam ne du jullit nee na mu tudde ko doom muy laaj atteg loolu ndax nee na doom bi màggee dafa soppi tur wa. waaw tudde ku dul jullit doom de bu fekkee ne tur wa bokkaale da caa nekk wala tur wu ñaaw la lu daganut moom daganut ab jullit di tudde doomam tur bu baaxut li ci desit nag àgg ci xaritoo ku dul jullit ba àgg ci moom foofu it mat naa tey ndax li Alxuraan wax ne doo fekk koo xam ne gëm na yàlla gëm bis penc muy fekk ñoo xam ne noonu yàlla lañ mu leen def ab xarit daf leen a ñooñu léeg-léeg liggéey man leen boole wala dëkkandoo ngeen fekk jàmm waaye àgg ci xaritoo foo xam ne nag
ñaar ñu bokk gëm-gëm ñoo foraag loolu mën naa bàyyi xel wallahu taala alam. koo xam ne nit ku dul jullit da koy tuddloo doomam ndax bu koy tudd da koy tudde ni lislaam di tuddloo rek wala déet? waa xam nga ci lislaam dañoo sopp booy tudd nga noddu liqaam ca noppi ngir mu njëkk a dégg kàddu tawxiid loolu luñ sopp la. kon buñ ko nit di tuddloo moom mi koy tuddloo xëy na xam na ni jullit di defe loolu sax parce que la ngir xale bi ñu ñaanal ko yàlla mu màggee mu doon jullit ginnaaw moo ko taamu ñu ko tuddal ma ko sëñ naa nodd ca nopp ndax la ñuy wax dëgg la li xam ci wax te turu it na fexe bu mu doon turu bokkaale nekk wala turu saf safaan loolu dara nekku ci wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na jàkk ji muy jullee suba nee na dafa am buntu sarale boo xam ne jigéen ña fa la ñuy jaar door a mën a jàll. waaw li mu bëgg a wax di dëgg-dëgg leeru moom fekk daa bëgg wax ne benn bunt la boo xam ne jigéen ñi dañ cee jaar di romb góor ñi loolu moom gënut. li jaadu woon mu am bunt boo xam ne sax dañ koy jagleel jigéen ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jàkkaam mos naa wax ne bunt bii de suñ ko fi bàyyi loon jigéen ñi. am na ci saxaaba yi ñoo xam ne bañ déggee loola ci lañ fa bàyyi bunt bu nu mootuñ jàngate kon ci misaal bu jàkk ji amoon bunt ci ndeyjoor ak càmmoñ am ko ci sowu góor ñi di dugg ci ndeyjoor ak càmmoñ bunt bu féetu sowu nañu bàyyee ko jigéen ñi xam ne buñ duggee rek daal toog ñoom ci sàpp yi njëkk jot wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax nit mën naa ne ci biir mbooloo di wird maxuus ak nee na bu beewoon di wird nit ñëw di ko nuyu ndax mën na ko fa toso ngir mu xam ne daa ne ci yitteem wala déet. waaw wird day li ci am solo mooy teggee ni bàyyi ko xel rek mu ne ci ay nit ak mu beru ñoo ci yam mën naa ne ci biir nit toog jub du xëbi la jàpp kurusam waaye nag daf xelam ci la muy def rek bañ a bàyyi xel mbooloo ma mën naa beru def ko bu beroon di ko defit nag wala mu ne ci mbooloo nit nuyu ko terewuñu fayu nuyoo ndax fayu nuyoo faratal xëy na ngay jàmmante yu mel noonu bu dee it baat yu néew daal laaj nga tontu ko lu néew loolu yi terewuñ ko waaye nag waxtaan ak ay jàmm sante yooyu la ñuy tere waaye bu fekkoon nit ne na ko asalaamaaleykum fekk mu mën na ko waaleykum salaam mu xam day wërdu bu bëggee wéy di waxtaan rek mën na ko junju liyaar ko mu xam daana ji daayir ko du sam wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax asaka sañis na koo génne njëkk muy war nit ki bu desee lu néew. waaw li gën de mooy nit bu asaka war nit ki mu door ko génne waaye jiital ko weer mbaalu ko yées moom ci mazhab Maalik dagan na bu amee sabab su ko waral mas na koo jiital waaye bu mu weesu weer moom wallahu taala alam. mbokk mi laaj koo xam ne dafa fàtte julli suba ci bisub ajjuma ba julli ajjuma nag muy def su ko fàttalikoo waxtu ajjuma ji jàll ko day fay suba ba nag baamuwaat ajjuma ji bu amee jumaa ji jullee gut ajjuma ji mën a jullee mu dem fa bu ko amut mu julli waat tisbaar wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ñi nga xam ne dañoo judduwul ci yoon buñ doonee jigéen buñ leen waree maye ñu sëy kan mooy seen kilifa bu leen di maye. ñi judduwul ci yoon day yaay lañ am seen yaay mooy seen kilifa buñ leen di maye seen yaay mooy tànn góor goo xam ne matal na sart yi mu sant ko mayel ko. ñu laaj ndax takk leen nu ko lislaam gisee waaw duñu wax ne araam na takk leen de waaye ku mën a takk koo xam ne xam nañu askan bu baaxu bokk nag moo gën ngir musal sa njaboot ci ñu yomb leen a xas waaye nag lislaam araam lu takk leen moom wallahu taala alam. mbokk mi laaj ku fàtte woon sujootu ba'da salaam daaw ba ren mu bëgg koo def nu muy def. waaw sujootu ba'da salaam du faat moom nit ki saa yu ko fàttali ko lu mu yàgg-yàgg rek mën na koo def da koy def mu ko defee nag moom fu mu nekk rek bu laabee day jublu xibla kàbbaru armal ngir tàbbiwaat ci julli gi kàbbar armal ci lépp day toog def ko daal di sujoot ñaari sujoot yi taaya selmal fu de mën na ko faa defee nag bu fekkee ne doon toon ci ajjuma bu fekkee nag sujoot ba'da salaam bu ko waroon ci julli ajjuma la moom faw day dem ba ci jumaa mu doon ko waa defee wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na dafa jàngoon ñu ne ko muxtaarum tisbaar day dem ba nit ki jëmmam tolloo ko takk ndeeram maanaam takk ndeeram tolloo jëmmam foofu la muxtaarum takkusaan tàmbalee it ba takk ndeer ñaar ca jëmmam
mu ne ndax loolu dafa am ay jamono yuñ koy bàyyi xel ak jamono yuñ koy bàyyi xel ndax daa gis ne jamono yi 5 heures la ñuy julli takkusaan te nee na day fekk ñaare léeg-léeg takk ndeer bi ëpp ñaar ci sax jëmu ci waaw loolu ñu wax de ci fekk moom lu sax la te jamono yëpp la it nag jamono yëpp la xëy na tënk julli takkusaan ci juróomi waxtu ci 5 heures loolu mooy njuumte fi ne nii bu dee fii ci Touba masalan 4h17 du ko sori takkusaan jot kooku nag bu demee ba xaar ba 5 heures mu dëru julli kooku lu bare bari ci muxtaar mi raw na ko kon booy su ko tënk ci ay 5 heures ak i 2 heures waaye jamono yu ne mën naa doon li ma daan doon fi ne li tisbaar léegi daanaka bu 1 heure tegalee tuuti rek moom itam waxtu jot am na jamono day dem ba 2 heures moyen takkusaan mi noonu léeg-léeg mu dem ba 5 heures moyen waaye fi jamono yi mu toll moom 4 heures nangam bu tegalee tuuti takkusaan yi jot wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na loolu islam wax ci ñi nga xam ne dañuy bëgg a takk soxna seen ñu naan la ñooñu ay jaam lañ wala yu mel noonu waaw lislaam de luñ santaane ku dikk ci yéen di wut si soxna xool leen diine ja ak jikko ja diine ja bu amee diine te jikko mu rafet may leen ko soxna wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na mbub moo xam ne dafa takkoon dereti mbërëg ñu fóot ko nag ba julli ca waaye ginnaaw bi ñu gis ne deret ba tey manca muy laaj ndax mbub moomu ginnaaw buñ ko fóotee laab na wala laabagut waaw dañuy xool liñ ko fóotee lan la bu fekkee dañ ko fóote woon ak ndox ak saabu loolu moom day setal waaye du laabal yëpp lu tax sobe ñu fóot ko ndox ak saabu mën naa am set na waaye dara loolu donte jëmm ca dañ na waaye atte soow dafay des bu fekkee nag ndoxum kese lañ ko fóote ba moom waaye jëmmi sobe sa dañ na nga xam ne xet gaa fa des wala melowa mu gàkk waaye jëmmi sobe sa nekkatu fa te fóot nañ ko son dañut suba bu ma laal peut-être ba tey mu ngi saf sobe nag moom day jàpp ne sobe la faaw ñu xool ba xam biñ ko fóote luñ ko fóote bu dee ndox ak saabu rek lañ ko fóote moom bu setoon ba dara sobe nekkatu ci taxut mu laab loolu day set la waaye du laabal ndoxum kese mooy laabal boobu xam nañ ko dugalaat ci ndoxum kese jublu ci laabal ko bu fekkee nag dañ ko fóot ak ndoxum kese waaye jëmmi melokaan ba mu mënta dañ sonn nañ ci dañut wala xet gi su woo dañ koy jéggale waaye bu fekkee nag cafkala mu tey day saf sooy moom faaw dañ koy fóot ba loola set mu door a làpp wallahu taala alam nee na li weef ci def nga xam ne nee na boo jëndee dara fayee ci weef dañ lay may cadeau laaj ndax loolu dagan na wala déet loolu ak neexal la ñoom dañoo bëgg nit ñi jëflanteeg ñoom ñu mel ne jaaykat bu ne man kat képp ku jënd ci man dinaa la neexal nangam ngir bëgg am ay client loolu dara nekku ci ndax yow li nga jënd yaa ko moom jënd nga ko jariñoo ko kon jox ju la jox neexal ngir bëgg saa boo jënd te ñu jënd ci moom la rek wallahu taala aalam midaadi wa aqlaami li rabbi wa linnabi ujaari biha man axlasu saaya ummada